وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك ربي أن يهدوني بسم الله الذي لا يضر ما في السماوات والأرض وهو السميع العليم واجعل كلامي به خير كلام السلام قبل الكلام yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi mbokki xam di jàmm yi rawatina mbokki waa daayira Makarimal Akhlaq bu Touba Pikine ñu ngi leen di ziar bu baax ziar boobu nag ak magal gi dañ ciy jiital Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom mi nga xam ne moo fi toogal Xaadimal Mustafa ñu di ko ñaanal moom ak ñun ak yéen ba lépp loo xam ne namu nañ ko ci liggéey bi ñuy liggéeyal Seexul Xadim te di ko jaare Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou ñu am ci lu kay suñ jot naka noonay xalifa yi Baay Faal da ngeen xam ne tamit lu ñuy faral di waxe rek saa su ne dañ wax ne murit war ta def lenn ci loo xam ne tegul ci kaw ndigal te Serigne Touba ne laa tafalu shay'an bi xayril izni fal iznu shartun fil qubuli sha'ni Serigne Touba nee na bu dee yow ab murit nga bul jëf bépp jëf boo xam ne tegoo ko ci kaw ab ndigal ndax bépp jëf yoo xam ne tegu na ci kaw ndigal rek loolee day tax suñu borom nangu ko bu dee lu baax nga ci jublu ba tax na ba léegi Serigne Touba ne maa tawalladu min al imtisaalu awaamiru yantazirul muqtaxim hindal baabil janna Serigne Touba ko wax mu ne képp koo xam ne dangaa jëf-jëf ju baax loo xam ne danga ko teg ci kaw ndigal mu ne ëllëg yawmal xiyam jëf jooju day suppeeku jëm bu rafet xeeñ parfum bu neex boo ñëwee mu ne la iskulti salaami nañ dugg ajana ak jàmm yaa ko fi jëfoon Serigne Touba dellu wax ne maa tawalladu min al manaaxi yantazirul muxtahim hindal baabin naar wal iyaazu billah Serigne Touba ko wax mu ne képp koo xam ne dangaa jëf loo xam ne safaan la mu ne ëllëg yawmal xiyam day soppeeku jëm bu raglu di xeeñ boo xam ne maara day taali boo ñëwee nañ dugg sawara yaa ko fi jëfoon yal na ci yàlla musal kon nag lu lay musal ci yu mel noonu mooy nga góorgóorlu nekk ci yoonu Serigne Touba bi da nga xam ne Serigne Touba moomu de mooy koo xam ne moo xam li xew adduna fii ba keroog muy tukki mooy xam loo xam ne mooy am ëllëg yawmal xiyam yàlla xamal na ko lépp nee na yàlla daf maa xamal lépp dara umb ko moom Serigne Touba ba tax ne Serigne Touba dafa wane amarani rabbi bi an ustariha bi annani maluzun wa maqzaxun fa man arada al xayra fi kiltayni daarini fal yaluz bihi Serigne Touba nee na amarani rabbi mu ne yàlla ci boppam xamal na ma bi an ustariha bi annani maluzun wa maqzaxun fa man arada al xayra képp koo xam ne namu nga al xayra yiw fii kilta yi daare ci ñaari kay adduna ak àllaaxira fal yaluz bi na nga ñëw ci man ma fat la Serigne Touba ko kon bu ñu gisee ku mel noonu nga xam ne yàlla baaxe ne la nga nekk koo xam ne yàlla defal la tawfeex ba nga xam ne dangaa nekk doomu aadama nga xam ne yàlla mënoon na laa def bàyyi ma mbaa mu def la ab bant mbaa mu def la ay gunóor ak yu mel noonu yooyu yëpp nag yàlla defu ko waaye dalaa def al insaan mooy nit al insi mooy nit al insaan mooy fatekat bi nit nag dafa doon koo xam ne day gaaw a fate lool moo tax ñu tudde ko al insaan moo tax saa su ne nag alxuraan bëgg ñoo fàttali li tax ñu wàcc fii àdduna ndax wàccuñu fii pour foo rek déedéet te bu leen réere ne yàlla suñu borom bëgg bu mu bëgg doomu aadama moo tax bu ñu bindee ba pare daf ñoo tabbaloon ci kaw aj ci biir ajjana
moom Xawa ak Aadama ak Xawa ba nga xam ne yàlla dañ leen a wax ne lépp li ngeen bëgg fi muy xeetu ñam ak garab yi yëpp witti leen waaye benn garab bii kese laa leen tere waaw loolu nag dafa doon histoire boo xam ne lu gudd la waaye dañ koy tënk rek ngeen xam ne ci bët ndigal boobu nga xam ne yàlla da leen a tere iblis moo xam ne nga xam ne mooy noonu ñëpp def pexeem ba nga xam ne dox na ci seen xel yi ba ñu daal di laal garab googu noonu moo waral yàlla am ci ñoom ab meraangi nga xam ne yàlla wàcc leen àdduna gii moo waral ñu ñëw fii dañoo tukkee fii nag dañoo ñëw tukki ji waaye dëkkuñu fi dañoo war a delluwaat da nga xam ne foofu lañ waroon nekk mu ngi doon suñu këru nooflaay ba faw waaye tooñ gu ñu tooñ moo waral yàlla wàccu ñu daaru duniyaa gi nga xam ne tey jii ëllëg yow ma la xam képp ku bëgg a delluwaat ci ajana googu yow yaa koy liggéey yàlla boole sa yërmande dugal la foofu Sëriñ Tuubaa nag mi nga xam ne dara teewu ko kon yàlla suñu booleeg moom nga war a jàpp ci Sëriñ Tuubaa bu baax ndax ëllëg yow mal xiyaam nga mën a delluwaat ci ajana bi nga jóge woon Sëriñ Tuubaa nag dafa doon koo xam ne ku neex a waxtaane la waaye tamit ku jafee waxtaane la li tax Sëriñ Tuubaa neex a waxtaane mooy dafa nekk mubaarakum intida wa maymunul intiha Sëriñ Tuubaa commencement dafa barkeel waaye mujj ko tamit dafa barkeel ba tax na moo tax Sëriñ Tuubaa mu ne albarakatu kanaaru lati tatawaqada man ahazaha sayhan min xa law xalla nafaahu Sëriñ Tuubaa nee na barke mi ngi mel ni ci misaal jëwriñ soldat Malick Ndiaye mii bu yoroon bere almet bu nga xam ne man naka ñëpp ci loxom te kenn du ko gis ndax tuutiwaay waaye su demoon ba ci àll bi nga xam ne ànd ñand la ñax boo bu ko taaloon bu ko mayee diir day dal di takk lépp def doomu taal ci lu gaaw Sëriñ Tuubaa nee na barke noonu la mel mu ne nag albarakatu isa daala fi sayin xalilun kassarahu mu ne barke tamit bu duggee ci mbir moo xam ne dafa tuuti daf koy mujj a bari lool xaraja fi sayin kasirun xallalahu waaye barke de su génnee ci mbir moo xam ne dafa bëri woon day mujj a tuuti ba dootul jëriñ dara kon li ci waay sakku day sakku barke barke boobu nag li ci gën a gaaw mooy nga nekk ci yoonu Sëriñ Tuubaa gii moo ci gën a gaaw ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa moomu kéemtaan ak ab kéemtaanu yàlla benn parce que moo ne damma ayati ka ayati la mu ne sama kéemtaan ak kéemtaanu yàlla soo ko doon xool di ko vérifier benn la du am benn wuut Sëriñ Tuubaa ko wax gis naa ko ci bind ngeen xam ne nag comme que ñun dañoo ñëwoon ci àdduna gii ñu war a delluwaat ndaxte bu leen fàtte ne ci suuf la ñu bindee suñu maam Aadama suuf ku ñuul la ko yàlla binde ñun ñii mu dal di génne Xawaa ci faaru ndey jooram waaw ndax alquran moo wax ne kullukum min aadama wa aadama min turab mu ne yéen ñëpp suñu maam Aadama ngeen soqee ko te bu leen fàtte ne nag Aadama cosaanam suuf la ndax loolu alquran déggal na ko ndax alquran moo wax ne minhaa xalaqnaakum wa fiha nuhidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra mu ne si suuf laa leen di bind waaye ci laa leen di delluwaat kon ñun gëm nañ ne ci suuf lañ ñu bind gëm nañ tamit ci suuf la ñuy delluwaat ndax saa su ne ñu gis ku wàññeeku ci ñun te ñun ñooy dem waajal ko defar ko ba mu jekk sangu ko dugalaat ko ci suuf suul ko ñaanal ko doo ko delluwaat ci kër gi kon yow loolu gëm nañ kon nag wa minha nuxrijukum taaratan uxra moo des loolu am na ñoo xam ne loolu la ñuy sikki sakka ndax nit ki day gaaw a fàtte ba nga xam ne nit bu faatoo léegi dina waaru boo xam ne dina tiit waaye bu jógee foofu rek gisaat ay kiiwu adduna yi nga xam ne comme kiiwu adduna yi nga xam ne comme adduna ak yooyu noonu mu daal di fàtte ne bés boobu kooku amoon moom war na kaa am loolu moo waral chaque jour ñuy naagu te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne al mawtu baabun kullu nafsin daahilu dee buntu la boo xam ne ñépp a kun ciy daar
mu ne kullu xayidin mayidin bakkan bu mos a ñam dund rek dina mos a ñam dee kullu ra in yaasihin lu tooy rek dina wow kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu mos a ñam dund rek dina dee gisoo muy ñeent yoo xam ne bokkul ci yépp ci dee la ñu wax Sëriñ Tuubaa ne nag kii Abdul Ahad Mbàkke nee na mu ne dee day jarul ragal waaye la ca gannaaw dee moom moo jar ragal waaw Sëriñ Tuubaa nee na fekkee bëgg nañoo xam dee mu bañ ñoo bet nan lañ koy kiiwee ñu ne déedéet Sëriñ Tuubaa nee na ab dee mi ngi mel ni dañoo toog ci benn kamb boo xam ne kamb bu xoot la waaye kamb alkade la day xoot ba pare te day lëndëm ci biir kenn xamul bu mu toll waaye ñun ñëpp dañ ciy toog comme ni ñu toogee nii ci basan ji nii nga xam ne bés bu yàlla sekk rek day am koto boo xam ne day daal di mag ku mel ni man jóge foofu res daanu ci suuf ay programme am yëpp di yem foofu ay itam yëpp di yem foofu te ñeneen ñi fi toog kenn ku nekk mu leer na la bés bii di nga ko am waaye xamoo kañ la ak kan la ak nakal Sëriñ Tuubaa ko wax mu ne ab dee nag noonu la mel ba tax ne dafa wax ne almawtu aqrabo wa adha wa amman wa baqtatan yati wa ma anhu mafar Sëriñ Tuubaa ko wax mu ne dee day ñëw te dafa gaaw te dafa wex te kenn mënu kaa raw ndax bu fekkoon da lay dàqi sax nga mën a raw waaye du la dàqi day xëy rek kar la ne la tey la kon nañ ci bàyyi xel bu baax Sëriñ Tuubaa ko wax mu ne dee dafa gaaw te dafa wet te dafa jege te lu mën a jombalaate lépp lu mën a jombalaate nit dee moo gën a mën a jombalaate nit te kenn mënu ko waral malaaka nga xam ne mooy jël ruu doomu aadama nga xam ne yaa ngi dund amaanaa dund nga juróom-ñaar fukki at yaa xam nga dund téeméeri at mosoo gis malaayka mais bés ba ngay faatu ngay gis malaaka mu leer na le lii moom du jinne du deleente mosoo kaa gis jombi bi ngay jombi mooy mosoo gis jëmm bu mel noonu ak raglu gu mun raglu moo waral nit ki bu faatoo bët yi day des buy xool malaaka ba muy dellu da koy gungewaale ak xool moo waral bu faatoo ni bët noonu lay des nga xam ne nit bu ko gisee moo koy fekk foofu laal ko nii bët yi mën a tëjuwaat kon xam ne yàlla suñu borom ku jar a sóoraale ngeen xam ne nag Sëriñ Tuubaa nag boo amee ku mel ni Sëriñ Tuubaa ba léegi da nga nekk ci yoonam xel mën naa dal waaw